asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróom-ñetti fan ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñett ak benn juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na ci lépp li ñu ci gën a taamu moom altine mooy ku ca watu wala ku ca daloo ñaanuk bés bi allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd mooy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski xadisu bis bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na xayru duaai duaau yowmi arafa wa xayru ma xultu ana wannabiyuuna min qabli yonente nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaan bi sub arafa te li gën ci li nga xam ne danaa ko wax man ak yonente yi ma jiitu woon mooy ñaan gi laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, takkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñeent fukki simili, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent, di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul ca nangul leen amin